fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. yàlla mi boroom ngëneel yàlla mi nga xam ne boobu mooy boroom rafetal yàlla mi nga xam ne moo xéewal xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay xéewal yu bari xéewal googu bi ci gën a rëy mooy alquraanul karim di seede ne suñu boroom kenn la ku ñu war a wéetal ci suñu xel suñu xol ak suñu làmmiñ ak suñuy jëf di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci nun mu jàngal ñu xamal ñu alquraanul karim bokki jullit yi nañu ragal yàlla nañ ko sant ci xéewal yim ñu defal te mooy xéewalu gëm yàlla ñu sant ko ci jagleel gim ñu jagleel téere bi nga xam ne moo gën a rëy mu jox ko xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu di ko jàng ngir di ko jëfe muy téere boo xam ne nii ay turam bari na waaye tur yépp yu koy màggal la te tur yooyu ci boroom téere bi la bàyyi ko muy suñu boroom subhaanahu wa taala muy wax joo xam ne ni niroowul ak waxi kenn niroowul ak waxi keneen muy téere boo xam ne nii ay caaxaan jëmu ca ay caaxaan bàyyikoowu ca muy téere boo xam ne nii ki ko wàcce ki ñu ko yónnee mooy suñu boroom moo war lu ne maa koy wattu ba kenn du ci mën dolli dara kenn du ci mën a wàññi dara mooy téere bi nga xam ne moom la yàlla def muy téere bu ñuy mokkal ci dënn boroom daf koy mokkal muy téere bi nga xam dañ koy jàng ci aw làmmiñ muy téere boo xam ne ni jàng ko dafa yomb lool mokkal ko it yomb lool muy téere boo xam ne nii mag dana ko mokkal gone dana ko mokkal arab dana ko mokkal kudul arab it dana ko mokkal ku ne mokkal na alquran nit ku weex ku ñuul mag ndaw góor jigéen loolu téere bii la ko suñu borom jagleel bokki jullit yi muy téere boo xam ne nii bis bu nekk ci ñi ko xam te di ko settantal déglu gi bis bu nekk day gën a neex boroom xam-xam yi di ko yër guddi ak bëccëg te duñ ci suur duñ ci doyal mukk coonab dégg ñi itam coonab dégg maanaa yi itam coono boobu ñoom duñ ko yëg mukk muy téere boo xam ne ni nit lottu na ci andi téere bu ne mel wala benn saar wu ne mel wala benn aaya nit lottu na ci andi lu ne mel kazaalika jinne it lottu na ci muy téere boo xam ne nii saafara la muy téere boo xam ne nii bu ñu barkeel la muy téere boo xam ne ni suñu boroom moo ko wàccee ngir ñu di ko jàng ngir yërëm ñu ak ngir bëgg suñuy xol wér bëgg it suñu xel wér bëgg it fu ñu mën a nekk barke nekk fa fu ñu mën a nekk it teraanga nekk fa bokk jullit yi kon alquran day téere boo xam ne waxuma jàng téere bi lépp waxuma jàng saar wi lépp waaye jàng ci benn aaya walla jàng ci benn baat li ci nekk ci yiw kenn xamut nu mu toll muy téere boo xam ne ni jullit ñi war nañ koo yittewoo xam baat ya ak maanaa ya jullit ñi war nañ ko wéttali ko fu ñu toll di ko xool ak di ci xalaat ak di ko jàng ak di ko jàngale ab jullit alquran war na koo jege waaye ab jullit warta sori alquran
mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen xeet wi ñi ci gën mooy ñi jàng alquran ak di ko jàngale. mbokk yi ana ban jullit ndegam jullit la moo jàngul alquran? kenn ku nekk ci ñun mi ngi julli te bu jullee jàng alquran. kenn ku nekk ci ñun bu yëkkatee faatiha wala aw saar moroomam dégg ko mel na ne jàngal na ko alquran. kon mbokk yi alquran yërmande la ci ñun, teraanga la ci ñun, téere la boo xam ne nii nun xeet wi nun la ko yàlla jagleel. xeet yi ko jiitu woon amuñu woon téere bu mel ne téere bii. kon yonent bi soññ nañu ngir ñu jàng alquran, ngir ñu jàngale alquran ak di ko settantal ak di ko jëfe. nit ñi nag ak alquran mën nañ leen a séddale ay xaaj. am na ñoo xam dañ koy jàng dëgg-dëgg jàng, dañuy yittewoo it xam ko ak jëfe ko. ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla wax de ñooy sama way jagle, ñooy samay ñoñ, ñooy samay xarit. am na ñoo xam dañoo wan gannaaw alquran, duñ ko jàng, duñ ko jàngal seeni doom, duñu dem fañ koy jàng, duñu dimbale it ña koy jàng ak di ko jàngale. nga xam ne seen xëy seen gont amu ci dara loo xam ne nii alquran lañ ko jagleel. mbokk yi ñooñu suñu borom mi ngi leen di tëkku na leen, nee na ñooñu seen dund dana xat, nee na ñooñu seytaan day ànd ak ñoom fu ñu mën a jëm ak fu ñu mën a nekk, seytaane mooy seen wéttal. mbokk yi am na ñoo xam ne ñu jàng alquran ba mokkal ko wala miin ko lool, xëy wan ko gannaaw, dootuñ ko nafar dañ koo bàyyi. ñooñu xañ nañ seen bopp tuyaaba ju rëy. waaye ñooñu it ñu ngi ci yoonu fàtte alquran ndax dañ koo bàyyi moo tax. waaye mbokk yi am na ñuy jàng alquran ngir lan? bëgg ñu ne diw day baatam ba neex na, bëgg ñu ne diw day jàngkatu alquran la. loolu dong moo tax ñu di ko jàng, ngir bëgg ñu xam ne kii baat bi neex na, bëgg it ñu làmb poos yi jox ko dara. amaana kooku sax ab jullit la ndax jàng na alquran, mi ngi koy jàng, waaye jàngu ko ngir xam ne téere la bu mu war a jàng ko maanaam ci sellal, ci ak yéene bu sell, waaye daf koo jàng ngir àdduna. mbokk yi kooku naafiq la. mbokk yi ab alquran ab jullit du ko sori, alquran du sori ab jullit. nañ ko jàng, nañ ko jàngale, waaye nañu dimbale it ñi nga xam ne ñoo koy jàng ak di ko jàngale te di leen taxaw bu baax. ndax nga toog ci daara ji di jàngale wala ngay jàng, kooku liggéey alquran la. waaye ngay fexe it ba kiy jàngale alquran di ko jàng it nga taxawu ko, di ko toppatoo, di ko dimbale ci ay aajoom it. boo ko defee am nga tuyaabay ku jàng alquran. waaye bu fekkee ne nga xam ne yow jàngoo, jàngalewuloo, taxawuloo koy jàng, toppatoowuloo ko, bàyyiwuloo ko xel, dafa mel ne yow yaa ko wan gannaaw alquran yéen a yam. te kooku day suñu boroom daf koy rëbbu, te bu ëllëgee dana dajeek yàlla. allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé, ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot. ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.